limal makaani di aji lëndëm ji palaas ndax boo diggee ñu di ko wax moo di ñépp yemuñu am na ñoo xam ni seen bët moo ëpp doole seen xol am na ñoo xam ni itam seen xel moo ëpp doole seen xol te zikrullahi dañu bëgg xol bi ëpp doole bët bi ak xel mi moo tax ñu bëgg ngay fay sab làmp mu lëndëm ba bët bi du gis lu xel mi di commenter dégg nga boo déggee ñu bëgg sa place bi ngay werde lëndëm boo ko manee moo gën loolu moo tax saadisuha ak juróom-benneel ja tax mi du moo di gëmmalam al aynayni ñaari bët yi te mooy loolu rek ca la dellu rek nee na gëmm di wér di gëmm di def zikrullaay di gëmm asrau moo gën a gaaw fi tanwiiri ci leeral xol duna may ni ci loolu fen ndax doo gis mukk loo xam ne li dina la soxlaal wala teewlu te wér di teewlu nee na wa bokk na ci teggi ne an yu xëyi la ba mu jéeneerat xiyaala xut bi jéeneeri xutbu bi te mooy sëriñam ba ngay wér sa sëriñ bi nga xam ne mooy sa wasila na ngay jéeneer jëmmam ci sa kanam min bayni aynayhi nee na ci kanamam fant bi nee na na nga yeewu bu baax na nga def attention bisa ci lii ñu lay digal nee na wa bokk na ci teggi ni zikrullahi sidqu dëggu ndax taalu bi lu muy am ci dëggu la koy amee lu muy ñàkk ci ñàkk dëggu la koy amee ñàkke te dëggu nag nee na kastiwaa i sirrin ni ki yemoog biir waalan ak biti nee na su fekkee ni li ngay wax ci sa làmmiñ wii ci biti mooy li nekk ci sa xol loolu mooy dëggu waaye nag la ngay wax ci sa làmmiñ wuute naag la ci sa xol kooku moom du dëggu fi zikrihi ci zikaram Maodo ne subhaana xaaliqil minan tudd na ma selluk aji bind ji xéewal yi wa taasi wax ak juróom-ñeenteel ji ci sar ci teggin yi al ixlaas mooy sellal lu mu ci jublu isfaal amal sellal jëf ji te mooy lan lépp lu mu man di doon nga di ko def ko ngir yàlla rek boole woo ca ma samba boole woo ca ma demba zikrullahi dañu ni na nga ko def rek ngir yàlla ba gaa yi yàlla yi nga xam ne dañoo yegg ba yegg sax seen zikrullahi boolewuñu ca bëgg ca tuyaaba boolewuñu ca ragal ca bañ ca bàkkaar boolewuñu ca ragal safara boolewuñu ca bëgg aljanna dañu ko def ngir yàlla rek yow boo mën a yegg foofa it nga def ko ngir yàlla rek donte sax sa garaat mu ngi yem ci bëgg ci aljanna sa garaat mu ngi yem ci bëgg a jigéen sa borom yooyu yépp rek fa sa garaat yem rek nga mën a yem waaye nag bul def zikrullahi mukk ci lu dul yàlla ndax am na yoo xam ne yërmande yàlla ak it lu ne itam am na ca loo xam ne lii tolérance nga ca waaye lii boo ko dee jàng boo tëjoo di nga tijjeeku boo umoo di nga ubbeeku bu sa wërsëg néewee dina bari yooyu yépp nag yu ñu yolamal la nit di ko def ndax àddinaa ni mel ndax dem nañ cee dema dem sax ba boo dee ba nga xam da nga am ay bor yu bare bari te amoo loo ko fee te bor yi géttan la am na ci wér di ci sakari tarixa bi yoo xam ne dañ la ni boo ko dee jàng bor ya yàlla dana la ko feel boo demee dem ba nga xam ni da nga nekk ci nattu yu bare am na loo xam ne nee nañu dee ko jàng nattu ya deñ kon yooyu yépp yolomal la nee na dégg nga ni isfaa'ul amali mooy sellal jëf ji min kulli shawbin walis bépp aji jaxasoo minu boo xam ne tukkee na ca jëf ja yooji bu boo xam dana waral alxalal la yàqu bu ci dara dugg luy tax rek nga ñàkk sa yool wala nga ñàkk sa tuyaaba wala sa jëf kenn du ko nangu wa bokk na ca teggi ni an yu farriqa ba mu féexalat alxol ba
an yufriqa kon bokk na ci an yufriqa ba mu féexalat alqalba xol bi ma si waaw ci loolu yàlla jàlla màgg na wa azza nee na te not na ci nguuram rabbuna sunu borom al ilahu kii di borom bi ndax dañu ni gaa yi yàlla yi lii ma la waxoon rek du amuy benn jaamu bu ñuy def ak bu mu ba tax dañ caa bëgg aljanna wala dañ caa bëgg tuyaaba wala dañ caa bëgg garaatu yàlla déedéet dañu ko def rek ngir bëgg yàlla loolu taxoon aji way ja wax benn way boo demee ca rimaax bu Cheikh Omar dugal ba mu yëgsee fii dugal na ci way woowu Cheikh Alxaaji Malik bu mu fi yëgsee dugal na ci way woowu te mooy uhibbuka laa lii bal li annaka ahluhu wa maa liya fi cheyin siwaaka mafaamiu moom benn nit yàlla moo waxoon loolu mu ni uhibbuka man daal yow yàlla yow borom bi bëgg naa la te laa lii te bëggeel gi dara ñeelu ma ci bëgguma ci dara bëgg naa la rek bëgguma ci dara wutuma ci dara nag bu ma ci defal dara bal li am kay li annaka ni ko yow ahlahu yaa moom bëggeel gi rek yaa ko yeewee ci man jox naa la ko wutuma ci dara nag te na nga xam ni wamaa liya déddi ñeel ma masaamioo ay xemmem ak i bëgg-bëgg fi shay'in ci dara siwaaka ku dul yow yàlla nee na loolu garaat la jaamu yàlla te wutoo ci ajjana dowoo ci safara bi an yakuuna ci ba nekkat zikruhu zikaram lillaahi di ñeel yàlla xubban ngir soppluhu ñeel ko boo nekkee ci zikrullahi di tudd sa borom na fekk cofeel goo sopp sa borom rek a tax laa xayru du caagi nag leneen nag waaye nun sunu garaat rek nanu ko rafetal rek waaye sunu garaat moo toll ci bëgg ci dara kël ëwaa ni ki delluwaa kon bi ci boroomam te moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala boog sayidi Cheikh Ahmad Tijani radiallahu taala anhu nee na wa zikruhu zikaram it bi himmatin nay amee ci ittewoo xawiyatin bu dee aji dëgër ittee xol waaw na amee ci ittee xol kaamilatin bu dee aji mat saabitatin bu dee aji sax safiyatin bu dee aji sell su ko defee sa zikrullahi day mel ni jaasi yu ñaw léegi ci bant bu tooy buy dal rek muy dagg nee na waxoon na la ni am na ci nit yàlla yi ku demee ni ki Xafniyu wax na ni may nañu jàng ndejoor jëm càmmañ ci waxtu zikr moo tax Maodo ni moom aji zikar ji yu miilu dana jàngal sa bopp bi laa ca ba muy tudd laa ilaha illallah ba muy tudd laaga lil yamini jëme ndejoor allah ba mu yëgsi ci illallah laaga ba ci yëgsi li sadri mu jëmee ci wàllu nu mu tuddati càmmeñam bilaa taxmini ci lu dul fen sadr bi càmmeñ la ci jublu dégg nga de nee na boo dee wax laa ilaha boo nee laa na nga jeng jëm ndejoor laa ilaha illa allah laa boobu nga jeng jëm sa booru càmmeñ wala lafsu laa ilaha illa allah nee na nag bu ko defee illa allah lil yasaari jëm ci càmmeñam min taxti sadin te nee na ci tolloog suufu weenam fastami na nga déglu wax ji yaa xaar yow aji jàng ji jëkkër si nee na soo ko defee noonu day jëng jëm sa booru ndejoor ca la jëm sa booru càmmeñ ca illallah nee na defal noonu li tanzilan ngir di wàcc jalaalatul jalili màggu aji màgg ji ak leeram mu def te jël lii ci yow fii xalbi ci xolu aji zikar ji fa faasa bu ko defee bu mu defee mu tuuf de mu turwe bil xalili ci xaritu yàlla bi te mooy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ixdaaru maana zikri teewal maana wirdi wi bil fuaadi dégg nga ci xol bi maa kulli marratin ànd ak bépp yoon mina sadaadi mu ngi bokk ci njub nee na bu yàlla dogalee nag nga jàng
ba xam maanaa wirdu wi li ngay zikkar nga xam maanaa ma nga teewal ko ci sa xol loolu baax na. nee na bokk na ci teggi ni zikkar naf yuhoo dàqam moom aji zikkar ji an qalbi ci xolam mawjoodan benn aji am laysal ilaahu kudul yàlla. boo dee zikkar na nga daal di dàq ni dara amatul lu dul yàlla moom rek a existé yow sax da ngay weddi sa bopp. laysal ilaahu kudul yàlla alxaaliq kadi aji bind almaabuud kadi kuy jaam. dégg nga nee na wa xamsatun am na juróomi teggin baadal firaaq yoo xam ni nekk nañ ci ginnaaw pare ga. yeneen juróomi teggin yoo xam ni boo wérdee ba pare nag juróom yooyu nga koy door a indi ndax amoon na yu jiitu wérdu wi am yu nekk ci biiru wérdu wi am yoo xam ni ginnaaw wérdu wi la. mu ni juróom yi ci ginnaaw wérdu wi al awwal bu njëkk ba an yatbaa mooy an yutbia mooy ba mu tofalat alxatma tëj ga sukoonan ak dal yaxsul boo xam dana am. boo ne wasalaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin baraay neel teg foofu bul yëngatu bul def dara bul daal di jóg itam waaye tëj rek daal di ni ñokket ku ko def xamoo la nga def yàq nga lu rëy. mu ngi mel ni ki nga xam ni kii yaa ngi koy photo ñu ngi lay photo ba mu dem a dem ba nit attention fi mu koy waxee rek nga ni ñokket noonu rek la mel. nee na wa kaw nu ak nekkam muraaqiban di aji fuglu lillaahi ñeel yàlla. nee na ñaar yooyu ci ginnaaw pare gi la de ka annoo ba daal ni ki moom alxaadiru aji teew la indallaahi nga fuglu sa boroom ba mel ni yaa ngi jàkkaarloog moom jako na nga ni tekk noonu mel ni yaa ngi jàkkaarloog moom. nee na bu ko defee foofu muy fugloo boroomam ardaahu ay cëram yajmauha dana leen boole këli hirri mu demee ni ki muus inda stiyaari faari fas yoot janax fil maqarri nee na ca place ba. nee na ni ki muus moomu yoot janax ji ba bëgg a dal ci kawam noonu ngay def say cër boo paree ba zëmmoo nee na takkam naf sa bakken ba miraaran ay yoon kay yëdóor ngir di wëndeelu waariduhu aji rotam alal awaalimi ci mbindeef yi. nee na jadirun aji jaadu la nee na aji yey la. nee na itam nga takk sa bakken waaw nit tekk tekkeeral. nee na xaamisuha juróomeel bi ci ginnaaw yi ñëw ci ginnaaw wérdu wi nag adamu shurbil maa i mooy bañ a naan daal di naan ndox fi zikri fi isri zikri yi ci ginnaaw ci karam wala asnaay bi caagi nag ci digg ba. nee na wérdu ba ci digg ngay naan bu ko def même bu dee bu fekkee du wérdu farata nga xam ni da koy yàq sax bu dee wérdu ixtiyaariya sax bu ko def. boo commencé bul naanati ndox boo pare boo toogul ab diir bul naan ndox. li annahu ngir ni ku luy mbir tey mbir xiila waxeef na ni dégg nga loolu day naan ndox day xaraaratun tàngaay la lu asax xiila waxeef na ni loxoo ji ko ñeel moom aji zikri ji wax nañu ko ni wérdu wi day xaraaratun tàngaay la te wa shurbu maa in naan ndox yut fi u dafay fay alxaraarata tàngaay. waaw loolu tax moo tax ñu wax la ko moo tax am na xiila waxeef na loo ñeel ko mu aji wérdi ni ko wérdi wi xaraaratun wa shurbu maa in yutfiul xaraara. te itam loo xam ni ca tàng ba ca ngay jariñoo buñ ko fay lor na la. nee na nag tajalliyaat yeeg anwaar yeeg yooyu nga xam ni moom lay mooy wàcc ci kiy zikar te bu ñu dajaloo ñooy doon yëf yi doon affaire ba yooyu naan ndox da koy fay. ñu ni nag waaw diir bi ngay toog bañ a naan mu ni aqallu zaaka gën daan néew loolu sabru nisf saatin mooy muñ genn wàllu waxtu fëlkiyatin bu di ko fël te saatu fëlkiya moo ëpp suñu waxtu yi su ko defee kon nit genn wàllu waxtu fëlkiya
mën na jige waxtu dégg nga moo tax mu ni fa laazim na nga taqoo almutaa lu ñu topp la kullu ma kasura nee na lu mu gën a yàgg nag kaana mu nekk ahsana di gën rek diir bi nga toog ba nga wérdee ba pare diir bi ngay muñandi ko bañ a naan nee na lu mu gën a yàgg mu gën rek lizaaka di ñeel loola nee na anna saadiqa nekk aji dëggu ci pas-pasam ak ci li muy woote ci sëriñam muhassin la mooy aji rafetal nee na teg ki nga xam ni ki dëggu na ci li muy woote ci sëriñam ak wérdam nee na lu ñu ni moo gën loola lay def falaa yakaadu bu mu xaw yashrabu di naan almaa ndox la bi yaa bayyi durin ci loolu aji biir ji lor nee na lay tax nga wér di rekk tëj daal di naan ndox te toogoo diir boobu nee na nekk lor goo mënatu la ba supporter mu ni rabbana yow sunu borom xinaa yal na nga fegul nu albalaa musiba moo tax Maodo ne xadinta daytalu na nag mulaxasan la ñu tànne woon mina rimaax di tukkee ci rimaax li cheikhina di ñeel sunu sëriñ bi ar ridaaka di ku ñu gërëm alwali ka di wali di samaax kay boroomu tabte mooy Cheikh Omar Maodo nee na li ma leen tànnale woon ci rimaax day fii la yem moom rimaaxit te mooy Cheikh Omar la xasahoo tànne woon na ko minal wasaaya mu tukkee ci ay wasiya yaa faani yow aji jeex ji wa tuxfatil ixwaani ak ci téere bu ñuy wax tuxfatul ixwaan wal xullaan nee na moom itam Cheikh Omar itam ci place yooyu la ko segge woon jaalanaa yal na mujjal nu ak yal na def nu allahu yàlla ala diiwaani axyaar yi nuy bokk ci diiwaanu tànneefa mi alhaadi nañu di way jub lil imaani jëm ci ngëm waxfir lanaa yal na jéggal di ñeel nu moom borom bi walillazina ak di ñeel gaa nga xam ni intaxaboo tànnoon nañu masaalikal hudaa yoonu njub ak suubuwaayu njub wala mu yëttani boo te wàccuñu ko benn yoon wal waalidiina neen jéggal googu yal na nekk suñuy way jur waqinaa te yal na nga fegul nu daarey ni tey ak ëllëg Maodo ko wax mu ni ko yal na nga fegul nu naw yow yàlla tey ak ëllëg kullal balaa bépp musiba maalikal kawnayni yow aji moom ji addina ak alaaxira ak tey ak ëllëg salliyan wa salliman dawaama yal na nga dolli xiiwal yal na nga dolli wóolloo ba faw alalladi ci yonent bi nga xam ne sa wattahoo nee na teg nga ko ak sangal nga ko al anaama ci kaw mbindeef yi waali wa sahbi al muhaajiriina ñu di woon way gàddaay jóge Màkka jëm Madina al muhtadiina ñu doon way temm ci njub alxaanitiina ñu doon way saxoo jaamu seen borom ashaakiriina ñu doon way sant yàlla ci lu bare lu néew lii daal mooy bunt bi nga xam ni indil na leen ko moom Cheikh El Hadji Malick ci téeréem bu ñuy wax rimaax téeréem bu ñuy wax faakihatu tullaab ñu commencé ko ca commencement ba fii lépp loo xam ne li taalibe tarixa bi war na ko soxlawoo bu waxul léppit wax na la ci ëpp leeral ko faccale ko benn par benn bañ nag lay am ndax téere bi ba ñu ko commencé ba tey waxuñu ko ci ay arab waxuñu ko ci ay naar waxuñu ko ci ay tubaab olof lañu ko wax pour bëgg kenn du am lay ku ko tiim déglu ko xam liñ la ci wax te nag nit ku am fulla du nekk ci lu mu xamul lépp lu mu nekk war na koo xam benn xam-xam bi dellu ci jëfandiku xam-xam ba loola mu jariñ ko wala mu dellu ci ndax xam ci erreur la nekk wala nekkul ci erreur kon képp kuy taalibe tijaan tariixa bi li ñu ci tëral war nga koo xam dafa war waaw nuy ñaan yàlla ci mbaaxam mu dimbali leen ba lii ñu déglu ko dégg ko jëfandikoo ko ci biir loolu itam Cheikh Alxaaji Malik radiallahu taala anhu mu ngi wax ci téere bi yi nga xam ni ñooy wowal xol te bari na boo xamee ni jullit
dëkk na ci njaaxum kenn mënatu ko caa génne walla taalu bi dëkk ci njaaxum kenn mënatu ko caa génne te wow xol a koy waral moo tax muy wax melo yi nga xam ni ñooy waral wow xol way wax naa qad dakara alqutbu lana almaktuumu cheikhu shuyuuxi albarzaxu almaxtuumu sayiduna wa cheikhuna tijaani huwa alwasilatu ila arrahmani wa qad saqaana xaaliqu alawaani min baxrihi bi acdami alawaani 20 xaslatan talaaha 4 tuurisu qaswata alquluubi faltacu muy wa qad dakara wax na de alqutbu sang bu dégg nga day lanaa di ñeel nu almaktuumu ke ñu nëbb garaatam ak dayoom ba kenn xamu ko ku dul yonent bi ak yàlla cheikhu siyoox yi kay sëriñ sépp ndax bu ñu la waxee ni Seydi Muhammadul Xaali xëj na xamoo ko waaye Cheikh Xaaji Omar Fuuti fii la dëkkoon ak nun nga xam Cheikhul Xaaji Malik dégg nga ak ñeneen ñu ni la kii ñii kat Cheikh Ahmad Tidiane mooy seen sëriñ kon nag bu ñu la ne cheikhu suyuux yi war nga xam ni boobu adresse bu dëggu la albarsax nee na kat aji nekk diggante yonent yeeg gaa yi yàlla yi mooy jël ca yonent ya di leen tëbb almaxtuumu kadu ku ñu mottilee garaatu xatmiya ci moom muy garaat boo xam ni kenn dootu ko amati ca moom la mujje sayiduna sunu sang bi wa cheikhuna tey sunu sëriñ attijaani cheikh na Ahmad Tijaan wa moom moomu de alwasilatu mooy nee na mooy yoonu jokkale wi ak sababu jokkale ji ak jëmmi jokkale ji ila rahmaani nee na boo dégloo kàddoom boo duggee ci tariixaam dégloo kàddoom wëllëranteeg moom mu digal la ni la nii nga topp noona nee na xàll la ba nga yegg ci yàlla waqad saxaana dégg nga nee na yal na nàndal nu xaaliqul awaani aji bindi ji jamono yi min baxrihi ci géeji leeri Cheikh Ahmad Tijaani mu nàndal nu ci bi azamil awaani ci gën jàmmag gi kaas gën jaare yi kaas lu cheikh wax nee na 20 maanaa jàppal 20 jàppal 20 xasilatan ci jikko talaaha 20 yoo xam ni topp na leen 4 jikko muy 20 jikko ñeent muy jikko yu bona bon nag yoo xam ni tuurisu danañu waral danañu donale ak danañu sabab ci nit ki xaswatal xulóobi wow xol yi faltaxu na ngeen leen wattu bu baax benn jikko bu ci nekk rek day wowal xol te nit ki bu xolam woowee jeex na dootu hésité def lu bon dootu hésité wax lu bon awaluha njaal beeni jikko yooyu al israaru moo di nuur ci moy di moy yàlla rek sëgg ci rek ba ñépp xam la ci melo woowu di la waggar ngay moy rek dem ba faaleetoo ko nee na bokk na ci yi nga xam day wowal xol toolul amali mébét yu bari ubbi say mébét aj ko ci àddina mu bari lool lu ne nga mébét koo am dëkk ci guddi dëkk ci bëccëg ba mu dox sa diggante xalaat yàlla fàttali ko nee na day wowal xol waxadabun di mer ci lu jarul mer di garde mer ma dégg nga dañu ni ku dul mer mukk ab dof la waaye koo xam bu meree du met di mukkit dof la te it balaa ngaa mer na nekk lu jara mer li ci ëpp na yàlla tax li xëy rabbina ci lu dul sunu boroom al alika daa ji kowe am na gaa ñoo xam ni day pour seen bopp moom mer jeex na
bu dee pour seen borom nag waaw bu ñu meree rek yàlla tax nee na xaqdun noone alal muslimi ci jullit jekki-jekki rek gisul jullit noonu ko bañal ko sa bopp rek ci sa xol te deful lu ñu ko war a noonoo dil ma xaafa julli ba di borom ragalu yàlla te tegoo ko fenn wa xubbu duniyaa nee na sopp bëgg àddina ba mu dox sa digganteeg fàttaliku yàlla ak fàttaliku àllaaxira loo yëkkati daal kër-këri àddinaa tax waaye àllaaxira amu ci wàll saaxi nee na yow sama àndandoo na nga xam ni yooyu wattu leen war riyaasa ak bëgg ngóor bëgg àddina falu ñu teg la ca kaw dégg nga di dow di nekk ci say service sa kaddu di genn kaddu gi keneen du am kaddu nee na bëgg nguur googu it nee na boo ko bëggee bëgg ba mu ëpp di nga ci dema dem ba dof nee na yooyu yëpp day wowal xol wa fi'lu ma ak jëf lépp la nga xam ne lam yaani jariñul xawlan ci wax ak wa amalan ak jëf nee na boo demee dem ba nga xam ni itam dootoo wax lu jariñ dootoo jëf lu jariñ maanaa lépp looy wax du la lay jariñ ci yàlla lépp looy def du la lay jariñ ci yàlla nee na wa kasratu dexki ak baril ay ree nee na ree de baax na jàmm baax na kanam gu leer baax na même kanam gu lëndëm sax bëgguñu ko surtout nag sa diggante sa mbokki taalibe waaye nag nga xam ni yow ree nga def muy sa àddina léegi foo waroon a tàbbal kaddu gu rafet wala kaddu guy jariñ wala kaddu guy defar lu yàqu wala nga tudd fa sa borom nee na foo ko waroon def ay ree nga fay tàbbal day wowal xol wa kasratul hazal bari ay mbóorantu kaf fu ñu la fekk rek yaa ngay kaf dem ngaa dem ba mel ni kaf daal mooy sa farata yeneen kaddu yu dul kaf daal amatul leneen lu dul kaf amul su ma suróoru topp bari kontaan ak dëkk bil xusuudil aajila ci ciri àddinaak wërsëgi àddinaak mayi àddina boo demee dem ba xam ne bu yëf yi baaxee bu sa lépp baaxee rek jekk nga lool lépp dox na lépp tourné na nga nekk ci mbég wal xammu ak baril njàq rek triste ak naqarlu faqdaha ngir ñàkk yooyule boo demee ba bul bi tourné jafe-jafe yi ñëw difficulté ñëw nga daal di dof complètement waaw ndax ajuwoo ci dara ci lu dul àddina rek loolu moo tax li daarin ngir kër zailan bu dee aji deñ ci lu gaaw nee na loolu it dina wowal xol wa xaflatun nee na sàggan an zikri rabbi wala fàttaliku borom bi al ahadi ka di kenn nga xam ni dañu bëgg bu sa borom foo toll mu ngi ci sa xol mu ngi ci sa xalaat mu ngi ci sa xel yow nga xam ni yaa ak sa borom moom ci fàttaliku jeex na yaa nga ca leneen yaa nga ca ñeneen yaa ngay fàttaliku feneen wa an tafakkurin ak ñàkk di xalaat li amril maxla di ñeel mbirum beelukaay ba te mooy mbiru saxukaay ba te mooy alaxira ku fa dem dootoo fa jóge nee na yii day wowal xol wa zikr amril xabri ak ñàkk xalaat mbiri bàmmeel nga xam ni fu jullit war a toll nekk rek bàmmeel war naa yàq lépp lu mu doon def boo waree bëgg bàmmeel war na ko yàq boo waree bànneexu bàmmeel ma war na ko mën a yàq boo waree kontaan bàmmeel war na ko mën a yàq wal qiyaama ak mbir yowmal qiyaama yooyu yépp doo leen fàttaliku wal naara ak mbiru safara doo ko fàttaliku wal jannata ak mbiru aljanna doo ko fàttaliku nee na yii melo yi masammatul yu ñu ŋàññ lañu tëjël nee na itam wal xawdu ak ñàkk a fàttaliku mbalkam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni ëllëg ku ca naanul texee di fii astaxfirullah baat bi moom la téere bi yàq xawdu wal xawdu ak di bari looy xuus looy dugg looy tabbi fi ahli liaabi ci ñooñ po gaa ñi nga xam ni fo rekk a nekk ci seen xel nga dem jaxasoog ñoom
fii maa ca la xam ni hum ñoom fii nekk ñu nga ca min xawlin ci laala moom kaddu pola wa fi'lin ak jëfi po nee na ziima yoo xam ne ŋàññeef na leen lii dina wowal xol dem ci gaa yi caaxaan nekk ak ñoom di ñoom ñuy yow ngeen bokk lu ngeen bëgg bokk lu ngeen di doxal wal mutashaabihaatu nee na ak way lënt yi nga xam ni dañu koo tere dégg nga dey ndax ñaara am li xaraam ak li dagan ak li lënt mu nekk seen diggante yonent bi ni yemal ci li dagan rekk bàyyi li xaraam ak li lënt wal mutashaabihaatu ak way lënt yi dégg nga dey wa hakaza ni ki noonu ashiba baril suur regg bay jéggi dayo wa kasratu shurbil maayi ak bari naanu ndox waxuñu la nag ni bul naan ndox maanaa naan bu ëpp ndax lu ëpp rekk rafetatul wan naw mi ak bari li nelaw tabaa boo xam topp na ne yii daal man dañu bokk na ci wool xol kazaani ki noonu istimaaun déglu an xadiisihim ci kaddu gaay caaxaan yooyu ñii mu la wax nee na di déglu si